mbokk yi teewlu BNTV ñi ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm kon ci seen préféré bi nag ngeen tàmm ci YouTube bi di ci ziar nag kon suñu papa Serigne Abdoulaye Lam borom Sen TV borom ëttikër dina yi ñu koy ziar bu baax di suñu baay bu baax moom itamit nag tey nag mu boole ñoog kilifa gu màgg nag muy Cheikh Ibrahima Ndoye moom Serigne Cheikh Sey moom Serigne Soyebu ñu koy ziar bu baax moom itamit nag di ko ndokkeel ci bis bu mag bi nag muy amal fii ci këram nag macha allah nag di doomam di xaritam macha allah ñu koy ngénte tey nag fii ci kër gi lépp rek lu ñu yaakaar ci teranga rek ñu naa ko di nga ko gis kon ci biir vidéo yi incha allah kon damay bàyyi rek seex bi mu nuyoo rek ak mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ndax tey bis bi alaa daw me ne lool seex bi maa ngi lay nuyu di la ziar. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaraw làkk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq te di leen baalu àq ñaan suñu borom boole ñu jéggal di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér di ci teg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou di sama bunt ci Serigne Touba Khadimou Rassoul di sama yaakaaru tey ak ëllëg fii ak fa ñu jëm yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gépp ñu ngi ñaan suñu borom yàggal leen fi te may leen wér di siyaare soxna maam xëri mu sëñ Abdou Lahad yàlla na fi yàgg te ànd ak wér bis bi nag dafa doon bis boo xam ni bisub soxna Aïcha la ndax doomam lañ doon tuddal muy ganug lislaam yàlla dogal na sëriñ bi yónnee na fi délégation bu mat délégation ñoom Saliou Faye daaf teew nañ di porte parole kër sëñ bi teew na ak ay jëwrin As Faye teew na fi di jëwrin Ibrahima Maane teew na fi ànd ak sunu sëriñ sëñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Cheikh Sey Mbacké jiite délégation bi ànd ak ay rakam muy sëñ Jiili Mbacké ànd ak taalibe yi ànd ak Abdou Lahad Diop Kellel ñëpp délégation bi ñëpp teew nañ tuwaar fukalla macha allah. Cheikh bi dëgguma la foofu waaye fi may ñëw rek mooy ci maanaam defaru Serigne Bamba muy Serigne Cheikh Sey mu Serigne Souhaïbou mu mel ne dama fay dégg ay kàddu yu rafet yu fi suñu bàyyi mel ni bàyyi bi rëccun yëkkati ak ñeneen ak ñeneen ci ay leeral ak i seede yu am solo ci sa jëmm ju tedd ji muy ci jamono ñi fekkoon xëy na say jamono ba jamono ji nii ñu xam ne kon ku tedd ki yaatal na waaye am na ñuy yaatal ñu mën a yaatal nañu tamit ba tax kii ñu yaatal liñ tudd si moom ci li mu yaatal yéeme na trop ba jéggi dayo muy teraanga ñu wax yaa ngi koy def ci askan bi rawatina ci néegu yàlla yi ñu tudd ko fi yëkkati ko ci bis bu tedd bi mu mel ni kon soxna Mami am na lu jafe waaye tamit am na lu yomb ndax waajuram bu góor wala waajuram bu jigéen moo ko liggéey ci waajuram bu góor liggéey ko ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul muy Serigne Cheikh Sey ba mu wax ko kaddu yooyu nga waxoon ne yaakaar naa nit ñi tamit seen bët bis ñi ki tey nag moom ñu umpule woon ñu si bëri sama classe yi am na luñ ci jëlee loo xam te ne nii xam na ne ku tedd ki rek moom moo mën a defaraate te defar na la ba noppi yàlla na suñu borom taxawal bu baax yow tamit. jërëjëf boo waxee loolu dinaa ci kontaan ndax sëriñ bi ci boppam dafa xajul ci doomu aadama defarug sëñ bi xajul ci nit xëy na fa ñu nekkoon ak la ñu doonoon ku dul sëñ Tuubaa mënoo ñu fa jële ku dul sëñ Cheikh Sey mënoo ñu jële foofa suñu borom nag mooy dogal li muy dogal li ma leeral rek mooy sama jaar-jaar sama digganteeg sëriñ bi Ahmadou borom jaam yi daf maa fekk ma doon leneen kenn soxlawu ma kenn yittewoo ma doonu mbalit mu defar ma ba ma doon jamaa ba tey ku ma gis bëgg ma loolu sëñ Bamba rek ko mën nit day boo amee boo fankee say waajur sax seen ndigal te wattandiku say tere surtout sa yaay ndax waajur kenn mënu koo remplacer am sa ngërëmal waajur am sa ngërëmal sëriñ jaam yi dimbali la ci seenu ñaan ak seenu mbaax loo bëgg suñu borom mën na la ko defal te man sëñ Cheikh Sey ma dimbali moo ma fekk fu sori
fekk ma doon leneen mu jëlee ma foofa indi ma jege si mu defar ma ba ku ma gis bëgg ma nawloo ma may ñaan nag ci barkeb Serigne Cheikh Sey di faj aajooy jaam yi ñii fi daje it di samay wóllëre ay nit yu baax ay kilifa fi ñëwoon ñoo fi teew. waaye comme ñi ngi jëm ci màggalu Touba 2021 lan ngay wax taalibe yi nga xam ñi ngi war a jóg ngir dem Touba màggale ji. mooy li may wax rek màggal warul jeex sëñ Cheikh Sey nee na ma màggal du jeex màggal warul jeex màggal ci lañ dimbali jaam yi màggal néew ya ca alaaxira bu màggal jotee ñoom ñëpp dañuy xam ne tey bis sëñ Touba jot na sëñ Touba xajul ci àdduna te yowmal xiyaamati akbar dinañ xam kan mooy Ahmadou borom jaam yi. dëgg parce que dafa mel ni ma ko déggee ci ni ma ko déggee si gars yi ñi ngi waajal màggal gi waaye kaa yi daa mel ni daa gën a wàcc bay 8 kaa ngay dégg ak yooyu. waaw kaa moom xasida alxuraan lu mu mënul leneen du ko mën yàlla day borom jaam yi te benn buuratu te kenn du ko bokkaale te lu mu wax boo liggéey dana ko def te lu mu mën a doon rek mi ngi ci alxuraan rawatina xasida yi sëñ Bàmba yi boo ko dee jàng da nga am bu leer da nga gudd fan da nga ami xéewal da nga am soxna da nga am alal te boo dee dem àjjana xasida moo mën loolu kon kaay yi ñuy wax xasida yi dóor na kaay yi xasida sëñ Muntaxa dàq na mbas mi bi muy ñëw dama fekkoon ñu am cant yu ma doon waajal fële ca Yoff cant yu mag ba fa Ablaye Diouf Sarr ñëw fa boobu la corona bi soog a départ mu ne ma ñaanal ko ci ma ne ko Covid bi sunu borom dina la dimbali nga am ci ndam te ba ma koy waxit mbooloo maa ngi toog ndax dafa am fu ma ko teg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou bi mbas mi ñëwee damaa dem ca moom ne ko Mbacké maa ngi lay siyaare mu ne ma nangul naa la ko mbaa tawatoo ma ne ko Mbacké xanaa di la sant di ñaan nga yàgg fi loolu te ànd ak wér mu ne ma sàllaaw jar na ko de yaaram ma ne ko mu ne ma Mbacké ma ne ko loolee ñuy wax tawat bi de ñu naan ko corona la ñu bëggoon nga ñaanal ñu si mu ne ma lu ci sa yoon ma ne ko Mbacké xanaa soob rek mu ne ma taxu leen koo jóg ma ne ko alhamdulilah rabbil aalamiina wax na dëgg de corona dañ koo bind ñu corona jaam la li mission lay doon. ah. mission lay doon. ku ko fi wàcce kuy wàcce tawat. ah kuy teggi tawat lu ko fiy jële du alxuraan ak xasida sëñ Bàmba ah danañ sàlloog waxi docteur waaye ñun li ñuy dimbaleeg li ñuy faj sëñ Bàmba ko yor li ñuy faj ak li ñuy dimbali sëñ Tuubaa ko yor waaye dinañ sàlloo waxi docteur jaami yàlla yi dañ leen di wormaal ngir sëñ Muntaxa masque yi dees koy takk ndax ndigal lañ ci joxe di wattandi ko yenn yi waaye def ak dindi ci tenk suñu borom la ne te jox na ko sëñ Bàmba loolu moom dama bëgg murit yëpp xam ko màggal gii nañ leen ko waajal nu raw nañ ko daan waajalee màggal du jeex màggal warul jeex ndax màggal ci la ñuy dimbalee man Cheikh Ibrahima Ndoye màggal ci lañ may dimbalee kon mbokku taalibe yëpp maa ngi leen di ñaax ñu gën a am passeef gën a laxasaay te xam ne sëñ Bàmba ku ko liggéeyal bu la fayee da nga xam ne xajul ci àdduna sëñ Tuubaa nag loo bëgg mi am na ko boo bëggee àdduna am na ko boo bëggee alaaxira am na ko boo bëggee àdduna ak alaaxira am na ko la mag ñi daan def ñu koy defal taalibe yi ku ko defal sa sëriñ ñu defal lu raw loola ndax loola jugu fi li maam Cheikh Rafal amoon
li seexu sëñ Bamba yi amoon loolee ñoo leen ko defaloon dem nañ waaye juguñu fi ci baatin loolee mi ngi fi ku def loolee ñi fi nekk defal loolee def ak dindi ci tànk suñu borom la ne te jox na ko sëñ Bamba yoonu sëñ Bamba bii dañuy def di dindi ba àddunay tukki. kon daal ku noppi daal noppi rek ngir dem Touba. ku noppi kon nga daal di waaj rek jubali Touba. ah man de jekk naa man de damaa war a santati de sama sëriñ bee di Ahmadou borom jaam yi moom day maa ko war a santaat te war naa koo sant lool ndax daf maa dimbali nee naa la kulul moom mënu maa jële foofee fa ma lijjantee ba lonkor ci ma ñëw mu xamal ma ne ma yow day damay liggéeyal sëñ Bamba te ñun ñaar a koy ànd liggéeyam fa ma jëlee day moom rek ko xam te it fa ma jëmee moom rek ko xam. damay faral di laaj si wàccaay safar gi may def noonu ku ma ci laaj dina mujjee laaj la loola ku tedd gi defal la su ma la laajoon loolu loo may wax. mais sëñ Tuubaa damaa fit sëñ Cheikh Seye daf maa fit yóbbu ma ci góor yàlla yi dara jëy Cheikh Rafal moo ne ma yaay sama Cheikh Rafal sëñ Cheikh Seye desalu ma dara ji ñaat bo sëñ Cheikh Seye da nga koy jox ñaar téeméer mu fay la ay millions nga jox ko ay millions mu jox la ay milliards sëñ Cheikh Seye desalu ma dara ji sëñ Bamba yowmal xiyaam mooy topp jaam yi fii ku fi yaakaar ne liggéeyal nga sëñ Bamba lu den tafata ay nax nga sa bopp ndax koo xam ne da nga koy jox benn mu fay la fukk xam nga ne fukk yooyu yëpp moom moo ko bu ko nangoo dee dese dara. mi ngi noonu kon xam naa dañuy ñëw yëkkati jotaay bi rek waaye bala ñu koy yëkkati damaa bëgg rek nga daal di ñuy defal ñaan ak ci scène bi nga xam ne doomu Baye Abdoulaye Lam moo ko sàkku ngir tuddee ko nag dëkk cosaanu maamam waaw muy BNTV di Biram Ngoone TV muy suñu turu maam fële ca Bawal ñu ubbi ko nag incha allah di dajale matériel yi ngir mën a def seen boo xam te ne nii xëy na dinañ ko moomal suñu bopp ngir si am suñu ñàq donte ñu ngi si mbiru jàmbur ñu fexe am si ñëf bopp bala ñu jëm benn aas bi ñu ubbi nag seen bii nag incha allah ba ko yëkkati ànd ceeg ay ndaw nag liggéey ci ñu bëgg rek nga ñaanal ñu ci te joxe ci say kàddu rek incha allah ci BNTV. waaw moom day BNTV day li ma ci jàngat mooy ngeen bennoo BNTV bennoo nekk benn di tegandoo di xàccandoo di dóorandoo ndimbal moom kenn yor ko ku dul sëñ Bamba maa ngi ñaan ci dara jëy Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ngeen mel ni Lamp Fall yomb na sunu borom subhaanahu wa taala ndimbal yàllaa ko yor maa ngi ñaan ci dara jëy Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mu dimbali leen ba ngeen yokk ba du népp di leen dégg ci barke maam Cheikh Rafal barke Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci barke borom jumaa ji. YouTube baax nag ci tënk bi ñu la tënk fii rek xam naa sama gars yi ñi ngi taaxeerlu acca ñoom Samba sama turandoo bi kon ñu bàyyi leen rek ñu daal di gis Cheikh bi ñoom it daal di def seen ziar kon Diop xam naa rek ñu daal di tàggu suñu mbokk yeeg soppe yi nga xam ne ñi topp ci BNTV rek ñu door a yëkkati jotaay bi jërëjëf.